bismillahi rrahmani rrahim rabbi yassir wala tu'assir ma jóg tey jëlaat daa sotaatu xalim te way sayxuna muntaqa miinu am ma jóg tey jëlaat daa sotaatu xalim te way sayxuna muntaqa miinu am sëriñ muntaqa way la rek moo ma war lu dul way la ko gën mooy li am dama bëgga sax dàkk doon sab géwél te sax rek ci lay way defal lii mu am sama ruux sama xol te saa jëmmitam jébbal naa la loolee fi ak feenu jëm dangay sëñ bu mat dëggi dëggib sëriñ ku doy loola doy loona mbar dëggitam ku yaakaar sëriñ Muntaqa kiy mbiram sa mbir jag ci dunyaa wa uxraa itam sëriñ dëgg kuy wër na ñëw bum la raw ku jébbal la boppam nga seddal xolam dangay def ci nit lool de ay waajuram mënun def ci moom loola jar nga gërëm sëriñ Muntaqa sant laa war ci man ne yaa def ci man cër bu rëy bii ma am damay sant santaale waajur ya jël ma jébbal ma sëñ bii ma sax ci ronam sëriñ bii de waajun dugal ci ronam ngaraw fii ci dunyaa rawit feenu jëm sëriñ Muntaqa ibnu sayxil bashir dangay mbër mu doy waar te fees ak xikam danga sell yiw yaatu doyloo boroom lu dul buur bi loolee di sib ngay mbiram sa wax ak sa jëf lépp lu man di doon ci buur lay commencé fa lay jeexe tam danga gëm borom kun ba doo def fi len nu loo xam ne loolee du doonug bëggam liggéeyal sëriñ Bamba rek moo la ñor ci ngay xëy ci ngay gontu doo mooy bëggam danga doon sa maam roy sa baay aw ca yoon wasul mag ña jaaroon bala xii ngërëm danga doon sa maam roy sa baay aw ca yoon wasul mag ña jaaroon bala xii ngërëm mësoo jadd aw yoon jubal rek nga def ci yoon wi sëriñ Bamba xalloon itam ne yoon wawu ngay aw fa ngay jaaraleet ku yewwoo ci sa ron ba dootul gëlëm sëriñ Muntaqa yoon wi yaa dib sagam murid yépp a maase ci dat lay gërëm sëriñ Muntaqa yoon wi yaa dib sagam murid yépp a maase ci dat lay gërëm sa mbaax géema yéem na yit kuy mbindeef amoo maas ci bii xarnu lii nan ko xam wallaay mbàkke doo ñii te doo seen morom borom bee dogal lii ma wax nan ko gëm wallaay mbàkke doo ñii te doo seen morom borom bee dogal lii ma wax nan ko gëm amoo maas ci ak mbaax te ak tabiitam amoo kenn koo ciy lëngool mbagg dem faqir yeeki miskiin ku ñëw laaj si la bu ak see ci yow rek nga seddal xolam ayaw waa ji may diglu dégloo ma xel ma wax tuuti jukkoom ya muy laaj a xam woyof yaatu am ngor saxoo muñ gu rëy lu mbir xew lu rëy mu jiital mu ñëm lewet lool te am ful la bëggu nitam du ràññee ku ñëw mbakke jox ko cëram di daw ay duyee fit na xamtil lu ñaaw ku tal sa waraw ay mu wis cam ndoxam di daw ay duyee fit na xamtil lu ñaaw ku tal sa waraw ay mu wis cam ndoxam te daa géeju mboolem lu nuy sàkku xam da koo xam te yam til ca booleek jëfam awaay mbaax da daa mënta weesoot di baax bu doon weesu baax sëñ bi kon romb dem bu doon am lu gën baax sëriñ bee ko yor ba kuy bëgg loolee dangay daw fa jëm damay xat mu way wii te doon luy dagaan borom kun fa yakkoon mu ful aw fanam sa ab donga moo doon la way aw turam de mooy Muntaqa ñaan defal koy ngërëm sa ab donga moo doon la way aw turam de mooy Muntaqa ñaan defal koy ngërëm salaatoog salaamun li feeg waaju xam ba ngay féete kaw waaju réer yàlla na am ci yonnen bi ak gaa ya daan topp ko saxaabaam ya buur may lu kenn dootu am allahumma salli ala sayyidina muhammad sëñ Tuubaa ñëw kenn ci boromam amul menn mbindeef sëñ Tuubaa ñee amul te yow mii di seetaan bu dee neex na la aboneel vidéo bi partage ko te yow mii di seetaan bu dee neex na la aboneel vidéo bi partage ko